bismillah barke borom Touba xasida gi mooy ama shahid naa bi karamin Serigne Touba nee na képp ko bëgg a texe àdduna ak alaxira na nga ko mokkal moom ci boppam nee na yónnent bi jox na ko ndigal mu mokkal ko loolu ku dem ci charaba di nga ko ca fekk ku bëgg a seetaan charaba bi def nañ ko ci live yi ñuy enregistré xam naa ko dem YouTube di nga ko ca fekk incha allah ma ngi tàmbalee ci bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur yàlla arrahmaani moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna arrahimi moom mi yërëm ku ko soob bu alaxira wasalla yàlla na dooli xéwal allahu yàlla taala mu kawe mi ala sayidina ca suñ sang ba wa mawlana suñ kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak waa këram wa saxbi ak i sahabaam wa sallama tam musal ko wa baraka ak barke salaatan dolli xéewal wa salaaman dolli ko mucc wa barakatan ak dolli barke yataqabbalu goog dana nangu bihaa ci moom sabab bus julli googu haadil xuruufa yile araf mi man mu tukkee ci ki nga xam ne chakarahoo sant na ko bihaa ci moom araf yooyu ama at ma nga xamee ne shahid naa teew na ñun Serigne Touba bi karamin ci teddangal suñ boroom ama shahid naa bi karamin di 1322 di 1904 fekk Serigne Touba Mauritanie yàlla jox ko wérdal maquus mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bayit bu njëkk bi mooy uzu na ngeen muslu bi rabbikum ci seen borom minal la'in ca kañu rëbb fallaahu yàlla xayru xaafisin mooy ngeen ji aji wattu moo ngeen koy aji dimbalee mu ne na ngeen muslu ci yàlla seen borom mu musal leen ci kañu rëbb te mooy seytaane yàlla mooy ngeen ji ki wattu ab jaamam di ko protéger yàlla miy aji dimbalee iltaji'u na ngeen wéeru ilal ilaahi jëm ci yàlla bi tawba ci di ko tuubal yey ës kon mu naagu aydaakum seeni noon min ku moo ci yéen bi xayba ci ak sooy nee na ngeen wéeru daw jëm ci yàlla di ko tuubal bu ko defee seeni noon dinañ naagu ci yéen te buñ leen songee dinañ sooy duñ leen mënal dara man daana képp ko diina woo bil imaani ci imaan mooy ngëm yàlla wal islaami ak islaam mooy jëfe ndigal bàyyi tere wa kaana tam nekk za itmaami di boroomu matal bil ihsaani ci rafetal mooy jëf te yàlla rek tax sufiya kon ñëw saafara ko min kufrin ci kéefër wa min tafasuqin ak ci kàccoor wa kaana te dana nekk abdan di ab jaam boo xam ne nii yartaxi dana yéeg lil jinaani jëm àjjana ya nee na képp koo xam ne nii diine woo nga am ngëm yàlla gu mat sëkk ba pare di jëfe lislaam maanaam di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi lépp lu yàlla digle nga di ko def lu mu tere nga di ko bàyyi te nga mattalee ko di sellal maanaam jëf yi nga koy rafetal yàlla rek tax doo ci ngistal doo ko def te yàlla taxut kon day danañ la saafara ci lépp luy kéefër ba nga seet wecc ci ak weddi yàlla seet wecc ci ak caay-caay ak kàccoor nga nekk jaam boo xam ne nii da ngay dem àjjana ànd ak ñu baax ña huddal ilaahi njubug yàlla ga fii haadil ashyaay ma ngi ci yëf yii mooy ñett yi mu lim man xaadaha ku leen làq onsi ma musaleef ko min shaqaay ci texee di nee na njubug yàlla daal ma ngi ci imaan islaam ihsaan ñett yooyu mu tudd képp ku leen am da nga mucc ci texee di dawaa musi salaasati saxug yi la ñett as saada moo di texe nee na fexe ba saxal imaan ngëm yàlla gu mat sëkk ak islaam di jëfee li yàlla digle julli woor natt asaka dem màkka ak jëf yi yàlla digle yépp di bàyyi tere yi ak ihsaan mooy rafetu jëf yàlla rek tax nga di ko def as saada nee na loolu mooy ak texe bu saxee rek moo lay jural ak texe moo tax mu ne jaamixuhaa aji boole seen képp ku leen boole yanaalu dana am xarxal aada lu xotti baax képp ku leen boole da nga am lu xotti baax lu kawe sa njort naful aqaidi njariñu pas-pas ya xuróojul xal bi mooy génn xol ba min kulli kufrin ci gépp kéefër moomi nan muy aji gëm bi rab bi ca buur ba nee na pas-pas li tax mu am njariñ muy imaan day génn sa xol ci lépp loo xam ne ni ak weddi yàlla la lépp loo xam ne ni ay bokkaale la nga nekk jaam bu gëm yàlla sa boroom moom rekk mooy sa boroom al fiqu fiq day nafu hoo njariñam salaaxu san yi mooy yéwénal jëf ya fii zaahirin ca la feeñ bilaa xataa ci lu dul njuumte wa xay yi ak réer nee na fiq nag moom njariñam mooy jëf yi ci kaw muy julli woor nata asaka ay laab du koy yéwénal ba nga xam ni nga koy defee ba doo ko def ci ak réer doo ko def ci njuumte barakatul ihsaani barkeb ihsaan muy rafetal islaaxul jamii mooy yéwénal lépp bihi ci moom yafuuzu lay texee almutin aji topp ji bi xaboolin ci nangu jëf ya nee na ihsaan nag moom mooy rafetal sa jëf yàlla rek tax nga def ko mooy yéwénal lépp mooy tax sa ngëm yàlla baax mooy tax say jëf yi baax tamit julli yeeg wooreeg yépp ndax mooy tax li ngay def yàlla rek tax doo ngistal doo def leneen nee na ci moom la yàlla di nangoo sa jëf yow mi nga xam ne yaay topp yàlla ci ngay texee mu ne karaamatul wali yi karaamag waliw bu ñuy wax karaama dëgg an laa yaxsiya ci mu bañ a moy yàlla nee na waliw daal bu ñuy wax karaama mooy ku dund ba deeta moyoo yàlla fii zahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci lu nëbbu in osiya ndéem moyeef na ko nee na daal bu ñuy wax karaama nekkul ay naaw ci jaww ji nekkut ay dox ci ndox mi nekkut dara mooy bañ a moy yàlla rek sax ci ak njub
dégg nga ci lu feeñ ak ci lu nëbb mu ne ridwaanu man ngërëmal yàlla mi nga xam ne lay sa yezaalu musula dañ al akrama di nekk ka gën a tedd fa ja a bert na man ka nga xam ne araxahoo nofal na ko mooy noppal na ko wa karamaata mu teral ko nee na ngërëmal yàlla mi nga xam ne mooy ka gën a tedd moom yàlla bert na ko moom Serigne Touba mi nga xam ne nekkoon na ci ay coono yu metti waaye yàlla mujj na noppal ko ba pare teral ko mu ne miilu na ngeen jeng bi maa ci la nga xam ne zakartu tudd nañ ko lil ilaahi ngir yàlla nee na ngeen jéng ci lii ñu wax te mooy di tuubal yàlla di muslu ci seytaane ba pare gëm yàlla di jëfe ba pare sellal na ngeen ko def mooy loolu mu tudd na ngeen ko def te yàlla rek tax kama jaa ni ki mu dikkee bihi ci moom rasulullahi ndawul yàlla li te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii mooy fukki bayit yeeg ñaar yeneen sëñ bi nee na képp ku bëgg a texe àddina ak alaaxira na nga ko mokkal am na chara waaye dañuy bañ mu gudd moo tax ñu firi fukki bayit yeeg ñett rek ñu ngi jégaluwaat bu baax jërëjëfe borom Tuubaa